kuy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi fii ci Jannatul Mahwa ci 30 ndongolo bi ñëw nag fi nga xamante ni bii tey dañoo am daara ju am solo joo xamante ni moo fi nekk di daara ji nga xamante ni kii ko taxawal moo di Serigne Khadim Ndiaye di borom xam-xam di borom taxawaay koo xamante ni ñëpp xam nañ pas-pasam ci dëkk bu sell bii di Touba daara ji nag nekk fii ci Jannatul Mahwa ci 30 ndongolo bi mu ko ubbee nag mu tuddee ko kenn koo xamante ni ñëpp xamoon nañ pas-pasam ci alxuraanul karim di bàyyi Serigne Ndiaye daaray kaamil moo tax nag ñu amal leen fi benn reportage boo xamante ni daañu leen xam leeg daara ji ak kilifa gi nga xamante ni moo di bàyyi Serigne Ndiaye daaray kaamil mi ñu tuddee daara ju am solo jile lan moo tax mu tuddee ko ci kanam ñu ànd ak yéen ci ay reportage ak i témoignage. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. waa daare alxuraan ji man maa ngi tudd sëñ Khadim Ndiaye di doom ci Baye Serigne Ndiaye daare kaamil. Baye Serigne Ndiaye daare kaamil nag Touba Baye Serigne Ndiaye daare kaamil Touba Daaru Minam bokkoon ci mag ñi nga xamante ni dafa àndoon ak sëñ Basiru muy koo xam ne sëñ Basiru di ko sédde woon alxuraanul karim mu ko daan jàng di ko jàngale ba taxoon mu joxoon ko daare kaamil yi Daaru Minam diirub mu fi nekk ak dundam lépp ci la nekkoon. léegi nag ci moom moo ko yar ci loxoy sëñ Basiru la yaroo moom la ko baayam jébbaloon baayam di Serigne Sahit Ndiaye bokkoon ci ñu àndoon ak sëñ Touba ñi sëñ Touba nekkaloon gànnaar ci la bokkoon Sarsara ñu koy wax Serigne Sahit Ndiaye mooy waajuram. sëñ Sahit Ndiaye moomu moo sañcoon nekk dëkk bu ñuy wax Ndengaleer Tawfeex foofu la doon jàngale fa la doon yare fa la doon liggéeyee lépp ci ab liggéeyam foofu la ko doon liggéey di ko jébbal sëñ bi waaw ak njabootam yëpp nag da leen a jébbaloon waa kër sëñ Touba yi. Baye Serigne Ndiaye daare kaamil bokk ci ñim jébbaloon sëñ Basiru bi mu ko jébbalee Cheikh Mouhamadul Basir mu jàngaloo ko alxuraan ba mokkal ci ndigalam bind ay kaamil yu bari ginnaaw bi nag la ko door a jël tërbiyal ko boppam sëñ Basiru moo ko tërbiyal boppam ba gërëm ko ay ngërëm yu bari yu bokkiwul. ginnaaw ci ngërëm yooyu mu ko gërëmooy ba ngërëm li mu ko mujjee gërëm da ko jox ndigal ne ko boo demal ca dëkk ba nga toog déglu ma xaar sama ndigal. waaw ginnaaw bi mu fi jógee nag moom Cheikh Mouhamadul Basir bi mu yéegee la bind leetar bàyyi ko fi xamle ne daare kaamil ji nga xam moom la sos samp ko Daaru Minam na ko sëñ Ndiaye saa moom taxawal. loola waraloon sëñ Moustapha Bassirou jëloon leetar boobu yóbbu ko Ndengaleer Tawfeex ba mu demee fekk fa kilifa yam fa fekkoon ñu ko daan wax ci jamono booba ñu ko daan wax sëriñ Assane moo fa nekkoon sëñ Assane Ndiaye moo njëkkoon a nekk xalifab sëñ ma jëmb moo njëkkoon a nekk xalifab sëñ Sahit ginnaaw bi sëñ ma jëmb ku ñuy wax sëñ ma jëmb Ndiaye nekk xalifaam. waa ci jamono booba nag fekk na maanaam moom Baye Serigne ma wàccoon na tër bi yowoon na ba am ngërëm féete ca dëkk bi doon jàng taxawal fa daare alxuraan ju mag di fa jàngale alxuraan di toog di xaar ndigalul sëñ Basiru loolu mu ko digaloon. ginnaaw bi la sëñ Moustapha Bassirou door a yóbbu leetar bi nag leetar boobu moo indiwaat Baye Serigne Ndiaye daare kaamil fii ci Touba waaw bi mu fi ñëwee nag mu samp fi yor daare alxuraan boole kook daare kaamil ji. waaw daare kaamil ji diirub mu fi nekk moom moo ko jiite woon doon ko taxawal ci diirub loolu moo tax jamono boobu ba fi mu nekk nii mbooleem Touba néewaa na nga tudd ci ñi mu jamonoonteel ci kër sëñ Touba yi mbooleem foo ci tudd rek ñu ci bari xam nañ ko ci man alxuraanam ak jàngale alxuraan ak di ko jàngale ak di ko bind ak liggéeyam ak dundam lépp da ko jaayante woon liggéeyal ko sëñ Touba ci alxuraan jàng ak jàngale ak di ko bind ak nekk ci daare kaamil ji loolu moo nekkoon ak dundam lépp. ginnaaw bi nag daare alxuraan jooju mu sosoon nag ci ndigalul sëñ Basiru daare alxuraan ji nii tamit ci biir daara jooju la sosoo
moo waral ñu taxawal fii daare alxuraan joo xamante ni ju mag la duppee ko muy fii ci Touba Jannatul Mahwa muy daare alxuraanul karim waa daare Baye Serigne Ndiaye daare Kamil moom lañ ko tuddee ñun ñoo ko taxawal ci ndimbalul yàlla ak barkeb Serigne bi. daara ji nag doomi jullit yépp ko tax a jóg ñoo tax a jóg daara ji dañu fi jàngale alxuraan di ko mokkal di fi yare yarab lislaam di fi jàngale tamit mboolem fànni xam-xamu lislaam yépp dañ ko fiy jàngale. dañ fi yare mboolem fu doomu jullit nekk ci àdduna bi rek daara ji sa daara la ndax liggéeyal lislaam moo ko tax a jóg waaw. léegi nag yàlla dogal na taxawal nañ ko ba mu àgg ci jàmm ba tàmbali nañ liggéey bi tàmbali nañ ko dañ fiy jàngale mboolem xale yi fu képp koo xamante ni rek alxuraan ñor na la nga bëgg sa doom man alxuraanul karim yar ko yarub lislaam bokk na ci maanaam tàllal nañ la loxo boo ñëwee bu ànd ak dogalu yàlla danañ ko jàngal alxuraan yar ko yarub lislaam li tàmbalee juróom-benni at nag ba fukki at dañ koy jël waaw li tàmbalee juróom-benni at ba fukki at loolu nag dañ ko sos ci biir liggéey Baye Serigne Ndiaye boobu ndax bari na kilifa yu bari yu jaar ci daaraam ñoo xam moo leen jàngal alxuraan jàngal leen xam-xam waaw loolu moo doonoon ab liggéeyam. ñun ñi taxawal daara yi ca daara jooju lañ génne daara jooju mook daara ji benn lañ fa lañ jàngee alxuraan liñ xam lépp fa lañ ko xamee ginnaaw bi nag la ñu jébbal sëñ Moustapha Bassirou moom moo ñu tërbiyee yar ñu waaw ci loxoom lañ nekk ci loxoy sëñ Moustapha Bassirou ci lañ nekk ba ñu ngi amee ndigal ndigal ba mën a demal taxawalal dem liggéeyal lislaam ñu ngi ko amee ci sëñ Moussa Mbacke Nawel waaw moom moo fi nekk yal na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. sëñ Mountakha Bassirou tamit mu nga xamante ni ñoom ñëpp xam nañ Baye Serigne Ndiaye daare Kamil kenn ku ci nekk bindal na la sëñ Moussa Baye Serigne bindal na ko xeeti fulk yëpp bindal na ko mas na ñoo wax ci làmmiñam nañu lu tolloog daanaka téeméeri junniy bayit Baye Serigne Ndiaye bindal na ko ci mbindum xasida daara jii dey kenn ku nekk xam na ni jàngale alxuraanul karim yar tarbiya yar bu nga xamante ni dañ ko méngaleeg njàngaleem ku tedd ki di Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ku ci bëgg a dugg wan yoon ngay jaar ak taxawaay ak pas-pas bi nga xamante ni bii am nañ ko ci daara ji nga xam ni mooy daaray Baye Serigne Ndiaye daaray Kamil ki ñu koy xamal mooy secrétaire bi nga xam ni mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu administration bi te di ko doxal. waaw salaamaaleykum mbokk taalibe yi mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp man la soxna Marème Diop di secrétaire institut Baye Serigne Ndiaye daaray Kamil bon daara ji nag li ko tax a jóg mooy jàngale alxuraan ak yar ak jàngale xam-xam mi ngi nekk ci Touba Jannatul Mahwa. daara ji nag day doog a tijji actuellement nii mais ins bi góor rek la ñuy jëlagul mais jigéen ñi am nañ fi leen di préparer mais dafa pareegul mais góor rek la ñuy jël bon xale bi nag li ñu koy andil war na am 6 ans ba 10 ans maanaam juróom-benn at ba fukki at. daara ji nag mi ngi nekkee Touba Jannatul Mahwa ci 30 Ndongo Lo bala ngay àgg ci police jannatu bi ku fi bëgg a ñëw mën nga bëgg ay leerlu mën nga woote ci numéro yi may bëgg a joxe 78 455 51 51 wala 76 455 51 51. daara ji nga xamante ni nag moo nekk fii ci Jannatul Mahwa ci 30 Ndongo Lo ñu duppee ko Baye Serigne Ndiaye daaray Kamil te ki ko taxawal di Serigne Khadim Ndiaye ñoom kat ñi ngi xamal ni lépp lu jëm ci wàllu internet dañu koy def ci daara jile waaye tam nag am na jàng ñibbi waaye tam njàng mucc ayib waaye tam yar boo xamante ni daañu ko méngale ak dëkk bu sell bi di Touba ba suñu génnee mën a njëkk ci ndaw ñi li nga xamante ni moo di saytaane waaye tam pédagogique bu am solo boo xamante ni daañu ko jàngalee daaray internat yi nga xam ni mi ngi fii nag ki ñu koy xamal mooy kii sàlloo lépp lu jëm ci wàllu njàng mi ak jàngalekat yu xarañ yu mucc ayib yi nga xam ni ñoom la àndanteel ci liggéey bu am solo bile. maa ngi tudd Serigne Moustapha Dramé ñu ngi fii ci daara yu Baye Serigne Ndiaye jannatu programme njàng mi moom dañ koy tënk ci ay heure ci misaal suñ jugee fa 4 heures du matin dañuy jàng ba 6 heures ñu pause suñ posé noppalu ba 8 heures ay 40 wala 50 ñu jóg waaj préparé dugg 9 heures commencé 9 heures ba 1 heure
su 1h ñu pause noppalu ba 15h30 ñu commencé waat bu ñu commencé 15h30 ba 18h ñu pause su ko defee buñ posé ba julli timis ba pare ñu commencé ba gaye waaw programme bi noonu la tëddee. waaw jàngin bi moom comme niñ ko miinee rek ci yeneen daara yëpp tajwid la ñuy jàngale tajwid bu set jàng mu set ndax programme bi moom comme ni ma la waxee noonu la tëddee amaa jëmmi nag njàngin mi moom tajwid lay doon ñu ngi jàng riwaaya wars la ñuy jàng waaw. bismillahi rrahmani rrahim walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. waaw daara ji ku fi bëgg a ñëw nag bëgg fee indi sa doom moom jëfewul moom ubbil nañ buntu mbooleem jullit yëpp fu ab jullit nekk rek waaw boo wootee daañ joxe ay numéro yoo xam ne boo ci wootee rek boo ñëwee ñu maanaam daal sart yi daal xam naa ne mooy juróom-benni at la ñu tàmbalee ba fukki at moom la ñuy jël juróom-benni at ba fukki at moom la ñuy jël waaw ku ci ay góor nag la ñuy tàmbalee gun donte ne programme bi am na programme mu góor am na programme mu jigéen waaye première pàcc bi njëkk a àgg nga xam ne moom liggéey nañ ko ba tàmbali ko boobu ay góor lay jël mooy tàmbalee ci juróom-benni at ba fukki at. bi nga xam mooy programme mu jigéen ñi it ñu ngi koy liggéey waaye dafa àggagul boobu it bu noppee dañ leen di séparer ber leen boobu ay jigéen kese lay jël moom it ñi leen di jàngal ay jigéen lay doon ñi leen di saytu ay jigéen lay doon programme dañ ko séparer mu doon benn xaaj bi ay góor kese lay jël benn bi ay jigéen kese lay jël waaye bu góor gi nag moom moo pare nii moom la ñuy tàmbali liggéey bi tàmbali nañ ko ñi ngi ci waaw li tàmbali juróom-benni at daal ba fukki at bu ànd ak dogalu yàlla képp koo xamante ne nii rek alxuraan ñor na la boo ñu contacter bu soobee suñu borom ubbil nañ la say buntu ubbil nañ buntu ñëpp mboolem fu ab julli nekk bëgg a mën alxuraan rek suñu contacter ci numéro téléphone yi nga xamante ne nii moom mooy nekk ci écran bi wala numéro téléphone yi nga xamante ni mooy danañ ko joxe ku ci woote rek bu ànd ak dogal yàlla boo ñëwee dañ la jël bu soobee yàlla incha allahu taala. waaw moom kàddu tàggatooy daal mooy kàddu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam jaajëfal sëñ Tuubaa sant ko bu baax a baax gërëm ko ndaxte yéene la joo xamante ni dañ koo amoon ndax gis nañ Baye Sëñ Njaay ni mu meloon ci alxuraan ak dundam lépp mu jeexal ko ci alxuraan ñun ñu bokk ci ay doomam yoo xamante ne ni ñu gisoon ni mu meloon ci alxuraan loolu nag moo ñu may ñu am pas-pas ak yéene ak dogu fas yéene taxawal alxuraanul karim joo xam daare alxuraan joo xam dañ ko koy duppee ngir maanaam barkeelu ci wéyal ci liggéeyam booba loolu daal ñu ngi koy tàggatoo baax di ci sant yàlla di sant yonante bi di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jaajëfal sëñ Tuubaa di sant yi mbooleem ñi nga xamante ni am nañ kóolite ci man jël seeni doom indi leen fii ñaan suñu borom daal liggéey bi yàlla barkeel ko di sàkku it ñaan ci mbooleem jullit yëpp rek ndax yéen ju rafet moom moo ko sos ngir fas yéene liggéeyal yàlla liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraanu karim loolu daal mooy yéene ji. mbokk yi ñu doon bàyyi xel képp koo xamante nag bëgg ngaa tàbbi wala sa doom bëgg a tàbbi ci daara ju am solo ji nga xam ni mi ngi fii ci Jannatul Maxwa tantu ndongolo ñu duppee ko borom xam-xam bu mag ba di Baye Serigne Ndiaye daara kaamil mbokk yi daara jii kat taxawaay ak pas-pas la laaj waaye itam ñoom ñi fay jàngalekat yu xarañ waaye itam ñi nga xam ñooy saytu wàllu njàng mi ak xale yi den leen saytinu mucc ayib boo xamante ni dana faw xa sax
li nga xamante moo di seeni kër ndax dañuy internet ñi nga xam ni ñooy donga yi am ñi nga xamante ni tam daañu bëgg jàng dem ñibbi ñoom tamit mën nañoo ñëw ci daara ji ndax daara ji kat ci wàllu wér-gu-yaram dañu koy saytu wàllu set dañ koy saytu mbokk yi kon fii lañ leen di tàggoo jox leen dig daje yeneen jëmm ci ay jamono daara ji nag daara ju mucc ayib la daara joo xamante ni Sénégal gépp àdduna bi yëpp ñoo ngi koy bàyyi xel ndax xarañteef gi ñu am ci wàllu jàng ak jàngale